xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Maître Sidiki Kaba di ancien ministre de la justice waaye tamit nekk ancien premier ministre ci régime président Macky Sall ci 4 avril bu mujj bi ñu daan amal ci réewu Sénégal état bu bees bi da ko invité woon ngir mu daal di ñëw teewee li ni mel te kookee di Maître Sidiki Kaba ñëwoon na daal di tontu invitation boobee nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la ko jagleloon. waaye nag ginnaaw ba événement boobee passé daa amoon ñu bokk ci parti bii di APR yu gëmoon que ne kookee di Maître Sidiki Kaba dafa tàmbale woon di jege parti au pouvoir te muy parti bii di Pastef. li ni mel nag moom moo sabab kookee di Maître Sidiki Kaba daal di génn daal di àddu jëmale ko ci li ni mel. kii di Maître Sidiki Kaba ne moom ak opposant républicain la ne li ni mel moom moo sabab bu ko parti au pouvoir invité jëmale ko ci seeni manifestation yi ñuy amal day dem daal di teewee li ni mel. waaye ne li ni mel tekkiwul que ne daal dinay jege parti bii di Pastef wala day waaj a rejoindre parti bii di Pastef ne lu leer ba am moom mooy que ne parti bii di APR ci ADN am lañ ko daal di bind ne ci deretam la daal di bokk. ne loyauté bi nga xam ne am na ko jëmale ko ci président Macky Sall ne loyauté boobee kenn du wax ba mu daal di koy yàbbi ne lu leer ba am moom mooy que ne jàpp na président Macky Sall démb jàpp na ko tey te ne tamit fas yéene na koo jàpp ba àdduna bi di tukki. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu féetewoo waa parti bii di APR nañ daal di xam que ne ñoom la faral tey ñoom la faral suba waaye itamit ñoom lay faral gannaaw suba. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.